Assalamualaikum la famille, assalamualaikum Sénégal, assalamualaikum beaucoup Gambie comme d'hab. Yaa ngi sa canal Family 221 TV ak ce frère le Sénégambien Boys, Mr Thiam. Gars yi actualité oblige, président Ousmane Sonko toujours au devant de la scène. Président Ousmane Sonko toujours avec les attaques. Président Ousmane Sonko toujours avec les menaces. Gis nañ jëmbali xew fële ca Ziguinchor ak attaque bi nga xamante ni amal nañ ko à l'encontre du président Ousmane Sonko. Bon, je pense bien que bon dafa ñaaw moom kenn du ko wax quoi, dafa ruslu kenn du ko wax, c'est vraiment honteux kenn du ko wax. Parce que gis ngeen jamono ñu rek ñu ngi wax problème insécurité au niveau du pays ak ñi nga xamante ni ñu ngi leen di rey, ñi nga xamante ni ñàkk nañu seen i bakkan au niveau des prisons. Bon ñun pareeguñu ci coow loolu noonu, jéemaguñu indi solution par rapport ak loolu noonu. ñu gis ay attaques contre des leaders politiques, ñu gis ay attaques à la personne Ousmane Sonko ak ñi mu àndal. Mais c'est quoi le problème ak Ousmane ak yéen ñoom ak Ousmane Sonko? C'est quoi le problème? What's the problem? lan mooy seen problème? bu ngeen liggéeyoon comme ni ngeen war a liggéey, tey importance bi Ousmane Sonko am tey du ko am, Sénégalais duñ ko jox boobu importance. bu ngeen liggéeyoon comme ni ko Sénégalais yi bëggee woon, tey Ousmane Sonko du am bii importance, du am bii gëdd, Sénégalais duñ ko jox nopp. Mais attends, vous avez fauché à votre mission. Il faut accepter que vous avez fauché à votre mission. Gis nga nit da ngay gore, doomu aadama da ngay gore. buñ la dénkee ab mbir doxaloo comme ni nga ko war a doxalee, bu la nit ñi wane ginnaaw te ngay nangu ñu nit ñi laa woon ginnaaw. Et je pense bien que Macky Sall avec son gouvernement ils ont fauché te nanguwuñu ni que ils ont fauché pendant toutes ces années. ñu jox leen suñu réew, doxaluñu ni ñu waree doxal, nit ñi weddi leen. Un gars comme Ousmane Sonko il est venu mu nekk benn nouvel espoir boo xamante ni nit ñi peut-être bëgg nañ ko essayer, peut-être nit ñi ñu ngi koy bàyyi xel, ñu ngi koy bàyyi nopp. Mais c'est quoi le problème avec Ousmane Sonko? Wala léegi dëkk bi kenn amatul droit gu opposé wu, dëkk bi kenn amatul droit gu opposé wu. lii moo façon injustice yi, façon doxalin yi moo indi woon li nga xamante ne moo passé woon mois de mars passé. ñaan nañu yàlla delluwaat ci nu mu jur ñëpp gis nañ ko. am na si ay nit ñoo xamante ne ñàkk nañ ci seen bakkan ci loo xamante ni mënoon na ñàkk seen bakkan ba léegi mënuñu citer ñan ñooy les responsabilités. Benn affaire bi mu demee ba nar a ëpp doole, ana kilifa diine yi nga xamante ne ñoom ñoo doon génne di wax ak Macky Sall, ana kilifa diine yi. quand la jeunesse se lève, bu askan wi jugee, bu ndaw ñu jugee pour kas seen i ak seen i yelleef vis-à-vis de ce pouvoir bi nga xamante ni c'est comme un pouvoir de dictature, c'est comme des dictateurs ñooñu diriger. Mais sëriñ si ñoom ñooy njëkk a jóg di ñaan askan wi nañu dal, di ñaan nit ñi nañu dal. Mais yu mel ni bu amee ana sëriñ si, ana ñu war a wax ak Macky Sall, ana ñu war a wax ak Macky Sall ak son gouvernement ak ses hommes politiques. ana ñu sëriñ si dañoo war a génn ñu wax ci lii, parce que c'est de leur responsabilité. ñoom ñu génn ñu wax ak nit ñi, c'est de leur responsabilité. Parce que ñoom bu ñu waxul noonu tey bu ndaw ñu jugee rek ñuy njëkk a génn ñaan ndaw ñi pour ñu dal, ñoom ci la ñuy bokk. kon lu mel ni bu amee c'est normal ñoom ñu jug ñu xamal Macky Sall carrément ni nekkul ci yoon, ñu xamal ni carrément le régime de Macky Sall avec ses hommes politiques, avec ses soi-disant ministres, je sais pas députés de quoi, nekkuñu ci yoon. Man je me dis que lii c'est de la merde en fin de compte. dafa dem ba nekk une grande merde au niveau du pays. yow boo bokkut ak nguur rek yow nu la neex nañ lay def, boo bokkul ak nguur nu la neex nañ lay def. Mais loolu au nom de quoi? loolu mooy ndeyu lan? Wala ñëpp dañoo war a ànd ak parti au pouvoir? ñëpp dañoo war a ànd ak parti au pouvoir? loolu mënul nekk. ñëpp bu ñu nee ba ànd ak parti au pouvoir sax xamal ne mbirum naa fekk la. bu fekkente ne ñëpp dañoo dem ba amatul opposant, ñëpp dañoo dem ànd ak parti au pouvoir, xamal ne mbirum naa fekk la. xam nga ne ñu ngi si dans un grand danger, je vous dis. bu demee ba ñëpp ne dañuy ànd parti au pouvoir, kon ñu ngi si danger bu mag a mag. Parce que tous les bandits, tous les voyous vont se ranger avec le pouvoir pour en fin de compte ñu partager le petit gâteau du pays. lii mooy lan? lii mooy ndeyu lan? kenn amatul droit manifester, kenn amatul droit génn, kenn amatul droit def dara. Au nom de quoi? Ne me dis pas que c'est au nom de la République wala c'est au nom de la démocratie. Wala boog c'est juste au nom du pouvoir, parce que vous êtes au pouvoir, doo leen neex def après dara doo leen ci fekk. Parce que gis nañ seen i nit ñuy tuumal ay faux billets, ay billets noirs, seen i député ñuy tuumal ay mbirum passeport diplomatique. Jusqu'à présent ñu ngi nii kenn xamul seen mbir fu mu jógee, alors que le citoyen lambda wala l'activiste bi nga xamante n'est pas du côté du pouvoir, moom lu ndaw lu takk ci moom rek suba ñu dem jëli ko këram. Mais ban doxalin la ñu nekk Sénégal? Ci ban Sénégal la ñu nekk léegi? Je vous le dis, gis ngeen le sommet France-Afrique, je dirais même pas ça France-Afrique, Afrique-France, parce que c'est le nouveau sommet France-Afrique, c'est le nouveau sommet Afrique-France. Lu tax ren ñu dugal ci cette jeunesse africaine?
mais ñoom ñoo xam bien que ñoom ñoo def seen propre casting mais alhamdulilah ba que ku su nekk yow li nga bëggoon wax ñu fa teewoon jàllale nañ la ko parce que la France a compris que parce que man je dis que man waxoon naa ko mooy leen lii c'est un sommet de merde mais coow jubul anyway parce que si on a des dirigeants yoo xamante ni mooy loolu noonu yu mel ni du fa mës a jóge mais heureusement qu'on a une jeunesse boo xamante ni li nga xamante ni képp koo xamante ni yaa ngi doon rêvé jàkkaarloog monsieur Macron wax ko ses quatre vérités cette jeunesse mature cette jeunesse bi nga xamante ni cette jeunesse brave wax nañ ko caché nañu les vérités à monsieur Macron vérité bi nga xamante ni suñu président yi tañu ragal di xooxatal tañu ragal di ko wax ki nga xamante ni mooy Emmanuel Macron. Parce qu'Emmanuel Macron a compris que jeunesse Binini, d'ici sous peu de temps, va tourner le dos à ces soi-disant chefs d'État. Ils ont marié tout la France, ils ont marié tout Macron. Emmanuel Macron a bien compris que cette jeunesse-là, président, ils ont yakal France et Nakam. Carrément, ces présidents-là, on va les virer d'or, on va les foutre au merde. Moi, je suis intéressé aussi cette jeunesse qui a le nouvel espoir. Cette jeunesse qui a demain, réew Afrique yëpp ñu ngi révolté wu pour que ñoom ñu téye seen réew bopp et ça va pas être facile pour la France. C'est cette même compréhension boobu noonu le président africain am moo tax képp koo xamante ne activiste nga képp koo xamante ne yow nekkoo seen i côté képp koo xamante ne li ngay doxal bokkul ak ñoom ak seen i vision ñu lay jëm a faagagal en fin de compte ban dëkk la ñu nekk c'est de la pure merde.